bis mën nañ ne bisub mbégte la waaye bisub tiis la tamit ndax li may wax ne man li may gën a bu ñu koy nettali mu nekk lu métti man mooy bi ñu dugalee sëriñ bi ci néeg bi ba ràbb gi jam ko ci tànk bi loolu moom saa bu ñu koy wax rek man wax dëgg yàlla day xaw lu nekk loo xam ne lu métti lay doon ci moom ndax dama xam sëñ ak ne meloon ak tuutaay ba ak ràbb di jam sa tànk bi ba muy génn métti woo moom wax dëgg yàlla saa bu ñu koy nettali day nekk loo xam ne tiis la ci moom te nag waral ñu ñëw fii ci diwaanu Dakar muy ñaari guddi Dakar xam naa ñu bëri ñu koy dégg xam naa ngir nag gën ci am ak leeral ak ñi nga xam ne mooy jubluwaay bi ak fa mu jóge yëpp ñu ngi feggu suñu jëwriñ Serigne Khadim Diop ñaari guddi Dakar xam naa ko su ko dee Serigne Khadim rek ginnaaw bi ñu lay ziar la lan nga mën a wax ci bis bi nga xam ne mooy ñaari guddi Dakar wala ñaari guddi yi Serigne Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi ñu ngi nuyu mbokki Touba Taïf di nuyu mbokki Sénégal yëpp di am mbégte lool ci teew ci barab bi nga xam ne sagum lislaam la di barab bu ñu fayee Serigne Touba ngir jëkkante waxtu wi Cheikh Khadim dafa jógee Louga alxames dugg saxaaru jéeri waxtu wi tembe la agsi Ndakaaru jant bi lang ñu waajal ko néeg boo xam ne ku ñu yéen jàmm doo ko waajal néeg boo xam ne lépp luy tookee def ñu ko ci néew ak lépp lu mën a lor ab jàmm soo fee néew ba nga xam ne ruub doomu aadama mënu koo dékku tàngaay wax ñu jël ay rabu perongaare ko ci biir perong bi néeg bi gàtt na ba nga xam ne nit lu mu gàtt mënu caa taxaw sëñ bi li jëmm ji ndaw xajul ci néeg bi foofu dafa nag deen sew bayit yu diis yooyu mu wax te miinuñu sëñ bi di waxee noonu ndax sëñ bi moom ak muñam daa jéggi dayoo da waxoon na ca wasitu wax ni fa in a'taytani fa sukru wa in mana'tani fa sabru yàlla damay tàllal loxo di laaj rek waaye soo ma muñee boo ma mayee ma sant soo ma xañee ma muñ kon xam nañ mu am muñkat la waaye la ko metti loolu lañ ko def ci jëm boppam jaamu yàlla ni mu neexee ci moom xañ giñ ko xañ jaamu yàlla moo tax mu bëgg a jaamono ñoom ndax dañ ko jëkk a tàkkale kitaabullahi muy téeram bi te kon xam nañ Sëñ Tuubaa alxuraan moo nu wétalam ñun nangu kaamil bi ci moom nangu kaala gi ci moom diirante googu ñu doon diirante ak moom moo tax ñu ba ma ko ca néewa ràbb gi jëm tànk ba la ci xew ca loolu moo ko metti ba tax mu ni su ko fàttali ko day bëgg a fanal jihaad waaye Sëñ Tuubaa yàlla fay na ko lool ndax ku gis jumaay masaal jii fay na rukkoo ak sujjóot néew xat boobee nga xam mënti woon a sujjóot mënti woon rukkoo jumaa yi lañ ko fayee jumaay njaareem lambar na bantam yi mu defoon ab jullikaay te tubaab bi tas ko dañ ko fayee jumaay njaareem kon Sëñ Tuubaa liggéeyoon na waaye yàlla fay na ko loolu nag moo tax ñuy wootee ñaari guddi Dakar yooyu di ko barkeeloo ca gudde yu tar yooyee di ko woote ci ndigal Sëñ Saaliu Mbàkke ba ci ku mas a tegal Sëñ Tuubaa ñaari guddi Dakar nag ren demee na noo xam ne jéggi na dayoo ndax suñ maam Thierno mii suñu jëwriñ sonn na ci coono boo xam mosu koo sonn ci ma defe naa lim ci daj ren ñun ñëpp dañ koo ñeewante ndax Dakaaru gépp Sénégal gépp ñu ngi koy wër bëgg a tàllal loxo julli yëpp ñu ànd ak moom liggéey bi nu ànd ak moom ñi ki noonu tamit suñu jëwriñ bàyyi jóge jàng taxawaay boobu rek la am Cheikh Fall Dieng moom la am ñi ànd ak ñaari guddi yëpp moom lañu am waaye turandoo Sëriñ Tuubaa yëpp moom lañu am loolu moo tax sëñ Amadou Bamba ànd ak ñun nii laxasaayu ak turandoo Sëriñ Tuubaa yëpp di liggéeyal borom Tuubaa ngir loolee sëñ liggéey bu rëy ba mu am ñu mënte a bari ko nag ku ne turandoo yi ñoom lu ñuy def Sëriñ Tuubaa ñoom ñoo ci war a jiitu kon daa xam naa bu ma benn laaj mën nañu taxaw noonu waaw Sëñ Xaadim maanaam dafa mel ni mbir mi maanaam am na lu muy doxee maanaam suba daa mel am na loo xam ne war nañ ci suba muy fa nga xam ne fa lañ war a départ dox jëm si ci barab bi ngir nga gën cee mën a ak leeral fa ñu jóge fan la. waaw programme bi mi ngi départ démb ci guddi ajjuma tudde ko ngondum Soxna Jaara dañoo demoon ci xalifa général Baye Fall mu jox ñu ndigal Baye Fall yëpp nañu ànd ñoom liggéey bi bis bu njëkk bii Baye Fall yi ñoo ko moom ñu ànd ko ak ñoom bis bu ñaar mu gaaw bi nag
bu ñu xëyee ñëpp dañuy jawali Kaajal Jóob néeg ba nga xam ne fa lañ tëjoon sëñ bi suñ demee bu mbooloo mi dajee ba ñëpp daje ba daje sëñ Tuubaa li ñu koy defar alxuraan moo jiitu ñu jël ñu alxuraan ñi mën waxante mokkal ko ay mbooloo la ñuy doon loolu am na ay soxna am na ay góor jël benn rajo boo xam ne dañuy teg ay rajo ku neex baat lool di tajwid oto bay dox ndànk kaa ngi fóoree ànd ak ñoom di jàng ndox boobu daañu jàng ñaar fukki kaamil ak juróom-ñett kaa ngi buñ alxuraan jeexee waa mooy bu topp ñoom di jàng xasida mooy bu di ko dur di ko yëkkati ca kaw suñ jàllee waa jës bu ñëw suñ jàllee waa mu xaadimaan ñëw buñ jàllee waa miimee ñëw suñ jàllee suñ mbokki Baay Faal yi ñëw néeg boobu ñu tëjoon foofu la ñuy doxee ba ci buntu Masaalik soxna yi topp suñ gannaaw di wax jërëjëf Sëñ Tuubaa fi la ñuy dajeeg suñ jàmbaar ya sëñ Maam Thierno Koso mu wax nit ñi message bi nga xam moom la sëñ Muntaxa yóbbante ñu ànd ñëw ci Masaalik julli tisbaar xeewlu ba ngoon ñu def cérémonie officielle bi su ngoon sëñ Xaadim gi farani ko digi def naa lii may programme bi warkalla macha allah mel ni nag xam naa ne yaa ngi jéggi Touba ak daayira bi nga xam ne ñoom nga àndal jéggi Touba la mbokk taalibe yi nga àndal jéggi Touba ñoon ci seen taxawaay ci bis bi ndax gis na ne kat sànq rek maa ngi ci waxtaan ak ñenn ci ndaw ñi ngeen àndal ñu ne ban fi njëkkee ñëw kat benn kaar lañ yoroon waa daa mel ni benn loolu yokku na de siñ bi waaw Sëriñ Tuubaa moom dañuy wax ne mbiram amul tànk gannaaw tayam ju ne gàccal na démbam Sëriñ Tuubaa tayam ju ne gàccal na démbam daanoo ànd ak ñett lañu àndal am nañu daayira Maam Jaara yoo xam ni sëñ Maam Thierno Koso dafa waxoon ne jigéen ñi am nañu pas-pas lool kon nañ leen dugal ci liggéey bi ku ñu Ajaa Joor Jóob di ko jàmbaare lool waaye sun bopp natu ko ak wéradi na ko ñëpp ñaal mu wér daayira Maam Jaara yu am nañ ci ay mbooloo am nañu ay sëriñ daara yu bari yoo xam ne alxuraan ahlu xuraan lañu am nañu it ak ahlu xasiida waaye am nañu ak turandoo Xaadimu Rasuul yi sëñ Xaadim lay mi nekk suñu jëwriñ daañu fa daje képp ñi ngi tàll loxo nag képp ku tudd Xaadim jox nañ rendez-vous ngir ñu waxtaan ak yow ñu ànd bokk liggéey Sëñ Tuubaa ci kàttanu yàlla xam naa sëñ bi daa mel yaa ngi ci yitte kon kàddu yi tàgg tooy xam naa bàyyi la nga dellu jiitee xanaa daal sant leen rek ndax yéen moom taxawaay bi daal rafet lool ban déparé ca suba Touba ngeen ànd ak ñoom ànd ngeen ak ñoom ci yoon wi biñ daje fukki kaar ak ñaari jóge boole ànd ngeen ak ñoom filmé ko bu ñëwee daal yi film ngeen ko bu ñëwee message film kon yéen gàcce ngaalam yàlla na yàlla fay leen yàlla na ngeen dem ba bokk ci télé yi gën a mag ci télé yi ci barke Sëriñ Tuubaa bari xasida yi asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Sëriñ Xaadim Diop ñaari guddi Ndakaaru ñu ngi lay gërëm bu baax a baax macha allah wax ji am na solo ndax comme ni nga ko leerale ci li nga xam ne mooy dox bi nga xam ne moom na am suba départ foofu ci Kaajal Diop ngir jëm fii ci Masaalikul Jinaan ndax comme ni nga ko waxee néeg ba ku tedd ki nekkoon Seexul Xaadim mu xatoon lool fa la ñuy départ ñëw ci barab bi nga xam ne yaatu na lool kon nañ ko métti bi fu leen waaye bànneex bi fii la tubaarkàlla kon xam naa ñu gërëm lu baax sant la ci taxawaay bi yow it macha allah ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey ci ñaari guddi Ndakaar waaye taxawaay bi nga xam ne am nga ko ci turandoo Seexul Xaadim yi kon ñu ngi lay gërëm baax di la jaajëfal di la ñaan a jàmm doonu sori ñi nga fekk suñu jëriñ suñu Ahmadou Lay moom it mu jiite li nga xam ne moo di ashaabul xidma di turandoo Seexul Xaadim yi damay wax ne ñun kat jàpp naa ne képp kuy liggéey ci ñaari guddi Ndakaaru ñun ngay liggéeyal mbaa képp kuy liggéey sax mën nañ nekk lu jëm ci loo xam ne liggéey sëñ bi la dama jàpp ñun nga koy defal kon Ahmadou ñëw nga teg ci ñaari guddi Ndakaaru dégg nga suñu xarit fi mu daan le waaye fi ñu waxtaan ma yow mooy ñun turandoo ñun ñi xam ne ñu tuddi Seexul Xaadim ban taxawaay la ñu war a am ci lii asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki Taif TV ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara di leen sant bu baax a baax ci taxawaay bu am solo bi ngeen taxawee ci liggéey Seexul Xaadim bi waaye Taif TV bu taxawee ci ñaari guddi Ndakaaru lu ko war rekk la def nit ñi nag bu defee la ko war laaj nañu jaajëfal ko jaajëf jë mooy ñaan suñu borom mi nga xam ni amul kumpo moom mi nga xam ni amul lu ko të moom mi nga xam ni lu mu bëgg mu nekk yàlla na ko suñu borom boole ci télé yi gën a tegu ci kaw yoon te gën a siiw te li ci borom yaakaar ba samp ko yàlla na ci am lu kawe njort mu mel ni laaj nga laaj bu am solo bu jëm ci
turandooy Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul muy asaabul xidma ak ñaari guddi Ndakaaru ba nga ci boole asaabul xidma boobee nga dugalan turandooy Seexul Xaadim ci biir liggéeyu ñaari guddi Ndakaaru mu mel ni asaabul xidma moom bi ñu ko sëriñ bi tuddee boobee rek lañ xalaat ni képp kuy yëngu ci biir tool bi ñun ñoo la ameel la nga war a defee bis ba ak na nga ko war a defee ak fa nga ko war a defee loolu nag bu yàlla dogalee ñu am ko xam ko jaadu na bu fekkee ni doole ji mateegu ko fépp foo xam ne nit yëngu na fa jëm ci sëriñ bi ñu woon ko ni ko yëg nañ ni yëngu bi yaa ngi koy yëngu kon ñu ngi koy ànd ak yow loolu moo ñu andi fii ci ñaari guddi Ndakaaru ñu ànd ko nag ak waa ñaari guddi Ndakaaru donte yàgg nañ ko ànd waaye ginnaaw bi ñu sosee kuréel gii muy asaabul xidma ñu amaat waneen doxin wuñ ci war a doxe waaye beneen pëstéef buñ ci war a wone waaye feddliwaat suñuy laxasaay ànd ko ak ñoom loolu daal mooy tàmbali laaj bii nga laaj asaabul xidma turandoo Seex Xaadim maanaam xañ na bi mu dooree yàggut waaye itam bëgg nañ ki nga xam ne mi ngi soog a ñu dab tey fii lan nga ko mën a leeral ci li nga xam ne moo di liggéey bi nga xam asaabul xidma am nañ yéene taxawee ko waaw xam nga asaabul xidma mi ngi sosu ci jamonoy koor gi passé 2025 ñu njëkk a daje seen réunion ci ñetti fani koor yi ci jumaay Sëriñ Saaliwu ginnaaw bi it ñu dajewaat bi ñu tabaskee ba noppi ci kër Seexul Xaadim muy fële ca résidence Seexul Xaadim ginnaaw loola nag dañu ni ba ñu fa waxtaanee ba noppi dañu ni nañu dem ci ku tedd ki nga xam ni moom lañ fas yéenee liggéeyal ñu ànd dénk ko suñ bopp dénk ko liggéey bii laata ñuy dem ci ki nga xam ne moo ko nekkal ci kaw jamono waaye ci jataay boobee waxtaanee nañ fa ni murit xam na ni laa tafaalu sayan bi xeyri isni fal isnu zartun li xabuli saani dañuy wax ni jëf la koy dimbali mooy ndigal kon balaa ñoo seqi dara wala ñuy jéem dara wala ñuy bëgg dara li ñu nisar lu mu yaatu yaatu ak lu mu rafet rafet nañ dem ci ki fi nekkal Seexuna Seex Ahmadu Bamba ginnaaw bu ñu dénkee Sëriñ Tuubaa suñu bopp dénk ko liggéey bi ñu dem ci moom laaj ko ndigal bi ñu demee it mu joxoñ ñu joxoñ bu am solo muy joxoñ bi ñu yaakaaran doon ci nisar doon ci waxtaan ba naa leen ci ay mbir yu yaatoo yaatu muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa kon day mel ni bu nit ki doon nisar lu mel noonu dikk nga ni ko asaabul xidma ñi nga xam ne ñoom lañu jagleele liggéeyal yàlla suñu borom jaar ko ci Seexul Xaadim bu boobaa day mel ni moom lam doon joxoñ lam doon diir jamal ngokk kon Sëñ Muntaxaa day mel ni picc miñ doon diir doonte xamuñu sax luñ war a diir moom jamal nañu ko teg ko suñu kanam waaw wallaay Ahmadou am na solo tubaarkàlla kii nga xam ne ñu ngi ko tuddee ku tedd ki Seexul Xaadim ndax damay wax ne ñun kat ñu ñuy tuddee Sëñ Tuubaa war nañ fi ñu toll di sant suñu ay waajur ki nga xam ne mi ngi dégg kuréel gi di asaabul xidma yan yoon la war a jaar mbaa la mën a jaar ba bokk ci kuréel gi di asaabul xidma waaw turandooy Seexuna Seex Ahmadu Bamba asaabul xidma bari na yoon yoo mën a jaar ngir tàbbi ci mu mel ni bi ñu sosoo ak léegi yàggut waaye samp nañ sellil fële ca Kër Ñang samp sellil ci marché Ocass fas yéene samp sellil fii ci Ndakaaru fii nag doon nañ liggéey ak ñoom laata ñuy agsi fii waaye yàlla dogal na bi ñu dikkee fas nañ yéene bala ñuy dem ñu samp fii ab sellil noonu it lañ ko fas yéene defee ci mbooleem région yi waaye mbooleem département yi nga xam ne mi ngi ci biir Sénégal waaye mbooleem réew yi nga xam ni waa kër Seexuna Seex Ahmadu Bamba ña nga fa wala soppee Seexuna Seex Ahmadu Bamba kon ku bëgg a dugg ci liggéey bi mën naa jaare ci 77 344 44 67 bu ko defee mën na caa tàbbi bu jaaree ci wàllu communication ci ñoom Serigne Khadim Mboup ak Serigne Khadim Sock buñ ci àggee nga joxe seen numéro bu jàpp ne ñu joxe numéro bi Serigne Khadim Sock Serigne Khadim ñaari guddi Ndakaaru it ku ko xam te jokkoo ak moom it mën a dugg ci biir liggéey bi kon daal bari na loolu bunt yoo xam ne
mënees na faa jaar bu la loolu lépp tëyee nag koo gis mu dem xaadimu rasul laaj ko waa assemble xidma nan lay def ba jokkoo ak moom du ñàkk moos koo xam ne mi ngi ci biir liggéey bi comme la mën a booleel ngir nga tàbbisi ci biir liggéey Sëriñ Tuubaa bi xam naa Ahmadou tubaarkàlla xam naa ne ñu ngi bëgg a guddal waaye fi ñu daanele suñu laaj mooy ki ñu tuddee Seexul Xadiim moom yan melokaan la war a mel yan jikko la war a yor macha allah laaj nga laaj bu am solo ki fi sa waajur bàyyi mboolem tur yi nga xam ne mën na la ko tudde te bu la ko tudde woon doo ca man dara ndax sañ-sañ ba mu am ba tudde la ko te bu la ko tudde woon it du la neex mu bàyyi fi tur yëpp seet ci tur yi gën ci tur yi seet ki gën a doon jàmbaar ci góor yàlla yi mu duppee la kooku aw turam am na joxoñ bu la sa waajur joxoñ boo ko xamee am na ko boo ko xamul am na ko ndax kat mën naa seet benn waay mu tudde la ko te bu waa doo ci man dara mën naa seet kuñ tudde ab xaritam koo xam ni bu la ko tudde ga du la neex mu tudde la ko bu bàyyee ñi ñëpp nag tànn jawriñi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy Ahmadou Bamba xaadimu rasul mu tudde la ko mooy bi ngay ñëw jamono sa waajur fàgguwaaleel na la garaat boo war a ràngoo ci sa juróom-ñaari fan bu lay jox aw tur ndax buñ xasee tuddee xaadimu rasul kenn mënatu la tudd jëmm ji te tuddul tur wi te ku tudd tur wi barkeb tur wi wàccaale ci jëmm ji kon fuñ la tuddee xel dana dem ci ni yow day ku war a waaj nga nan la ñuy waajale turu Seexuna Seex Ahmadu Bamba xanaa nam waxoon rek moom daa wax ni duma kenn ku dul Abdullahi wa xadimi rasulillahi jaamu bi yàlla laa boo xam ni damay liggéeyal njool Makka sallallahu alayhi wa sallam di ci sàkku jamono ji nekk ngërëmul suñu boroom kon ana ki nga xam ne moom lañ tuddee Seexul Xadim mu war a def waxoon na ni wajal saxiirana yu waxirul kabir waaye wajal kabirana yu ayluni saxiir waaye fa saxilu bil afsi wa tilaawa wa tani bu majalisa saxawa day mel ni ki ñu tuddee Seexul Xadim li mu war a njëkk ni dann rek mooy bu xàmmee na dem wuti xam-xam bu demee ba àgg ci war a jëfe na jëfe xam-xam ne xam ni it ci diine islaam lañ ko tënk te ci la war a dox na xam ni it tur wiñ ko tuddee warte dem fenn di ko gàkkal lépp lu mën a rafetal tur wi lépp lu ko mën a sagal ci loolu rek la war di xëy ci la war di gont waaye ruus lu mënul paase sa waajur tànnal la tur wi mu la war a tànnal bi ngay matee jàngal alxuraan mu taxawu la ba nga am loo fagguwaale ëllëg mu di la dégg ci yeneen circonstances yoo xam ne moom mi la tuddee Xaadim Rasul dana ruus waaye keneen ku dégg saw tur te dégg la ca béréb yooyee dana ruus kon ki ñu tuddee Xaadim Rasul war naa tànn béréb yi mu war a fréquenté war naa tànnit ñi mu war a àndal war naa tànnit li mu war a def maa ngi wàcce foofu sama kàddu ba nga xam naa ne san suñ Xaadim kon kàddu yu tàggatoo yi xam naa ngir rek ñu daal di wàcce foofu suñu kàddu yu tàggatoo yi li mu doon waaw kàddu yu tàggatoo yi mooy lii nga xam ne moo ñu indi fii muy Seexuna Seex Ahmadu Bamba ak bis bu tiis bi nga xam ne moo ñu fi indi ñun ñëpp ñu bàyyi xel ni du noos ak mbumbaay moo ñu fi indi maa ngi wax sànq ni la lii nga xam ne moom la dajoon ci néeg boobu ñu ko tëjoon dañ ko doon misaal li mu jëm waaye du woon dara ci li mu jëm ndax ñëpp li ñuy xiñtewoo ak li ñuy métti lu mooy néeg boo xam ne dañ caa def yu mel ni ay tooke def ci ay sàngara def ca ay ràbb yu jame ba pare guddaluñ ko ba nga mën caa siggi yaataluñ ko it ba nga mën caa tàlli waaye loola wax dëgg yàlla sëriñ bi bàyyiwu ko xel ndax xam na ba mu ne bëreet la ko taxan a jóg buñ nee diis loolu rek gaynde gi nga xam ne moo dàq fàdd ci àll bi boole nañ kook moom dugal nañ ko ci puur gas nañu kàmbu toogloo ko fa suul ko ca ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne mën naa faat doomu aadama wàññi nañ nangami officier jox leen ku nekk lu mën a faat nit takk ko ci garab ni ku ci nekk na diir benn béréb boo xam ne bu fa bal dalee borom mën naa faatu
ñu diir loo leen ko teqaloo leen loola mu jëm ci kawam kon kooko nattu bi ñuy wax ci Ndakaaru day mel ni moo gën a néew ci nattu yi kon nag li may wax rek mooy ku ñu tudde Xaadimu Rasuul dégg mbooloo mu jóg ngir liggéeyal Xaadimu Rasuul noo war a def xanaa ni ñàcc takk sa ndigg te fas yéene ànd ak ñooñu liggéeyal Serigne Touba ndax li ñuy def ci ndigal lañ ko teg ndigal lu leer naññ lu wóor ceng waaye nag yërëm naa lool ki nga xam ne dégg na turandoo yi bokk ci turandoo yi di xaar mu dox wala mu jàpp ne moom mooy doxal mbir mi sëñ Xaadim maa ngi lay wax tey jii ni la ndongo yi ñuy wax te jàppe ne moom mooy jëwriñi Xaadim Rasuul yi turandoo yi bis bu doxalan mbir mi ba mu dox ba mu yëngu ba mu jàpp ni moom dara la ci bu boobaa lay bu bàyyee bu boobaa lay xeeb boppam mooy la Sëriñ Tuubaa doon wax naan wasaatul midaani laa yox fiha iba u namlatin sulukun fiha mooy xàll wi nga xam ne ay naaru góor dañ fay dàqe waaw bu xorondoom geddee xàll woowa lan la koy wàññi lan ndax dana feeñ ci xàll wa ndax danañ yëg ni xorondoom jaaroon na fi jàll bu ko bàyyee ndax danañ yëg ni moom daana fi jaar maanaam da koy bàyyi rek am kersa ndax bu naaru góor jaaree rek ñu xam ni maanaam lu mat a jaar na kon moom mi doon jaar te yëguñu woon ni mi ngi jaar bu bàyyee xàll wa bu mu jàpp mukk ne xàll wa gàllankoor dana ci am da koy gën a yaatal rek kon maa ngi woo ñëpp ñu intégré ci liggéeyu Serigne Touba bi ñu xam ni ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha lañ ci am di ñaan nag suñu borom kàttanal ñu te yàggal ko fi moom ñu ànd bu liggéey ñu ànd ay liggéey yoo xam ne moom moo ñu ko sant ñu liggéey ko te réussir ko di ñaan suñu borom subhanahu wa taala booleem xaadim mu ñu tuddee Xaadimu Rasuul ak kuñ duppee Xaadimu Rasuul mu gaawtu te daw ñëw ci liggéeyub Serigne Touba bii ñu ànd ci ndax man kat ñëpp li ma yéene saa bopp rek laa leen yéene duma ci dara nañ xam ne ndigal la lu jóge ca kaw jaar ci ñun ñu jàpp ne buñ ñu yónnee danañ yukki te buñ demee danañ andi lañ ñu yónni moo waral ñu di ñu tudde jëwriñ waaye jëwriñ du dara ñu ngi wàcc suñ kàddu foofu ba nga laajaat jërëjëf suñu Xaadim xam naa ñu sant baax gërëm la tubaarkàlla wallaay di lay jaajëf bu baax baax macha allah ci kàddu am soli ndax rafet na loo wax dëgg rafet na lool macha allah wallaay ñu ngi lay sant bu baax a baax di gërëm bu baax nag mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel Touba Taïf TV kon xam naa ni ko rek sëñ Amadou xam naa kon képp xam ne tudd na ne Serigne Touba boo bëggee maanaam bokk ci mbir mi li ko jox nga sa numéro waaye mën nañu woote jëwriñ suñu Xaadim bu Bakal ci 77 437 61 51 wala nga woot sëñ ndongo li Xaadim Sock ci 135 64 64 mi 76 135 64 64 wala nga jokkoog sëñ Ahmadou Diop ci 77 115 60 90 muy numéro sëriñ Xaadim Diop ñaari guddi Ndakaaru kon ñu sant baax sëñ Daawda ci caméra bi di gërëm kon mboolem ñu ngi sifar ñëpp waaye ñu bàyyi xel tamit ne maanaam jumtuwaay bi ñuy waxee nii ki ko moom ci turandoo yi la bokk muy sëñ Xaadim Sëy barkaal di jàmbaar loolu moom i tax di gaal ci liggéey waaw macha allah maa ngi jégalu bu baax waaw moom sëñ Xaadim dañ ko ameel cantuk boppam boo xam ni turandooy Seexul Xaadim ñëpp a ko ameel ma bëgg a wax mboolem turandooy Seexul Xaadim ni leen mboolem lu fi samp dëgër dafa am ñu ko samp kon sëñ Xaadim nii nañ jàpp ni ñun turandooy Seexul Xaadim ñoo ko war a samp ñoo war a fexe ba àdduna bépp dégg ko te mën nañ ko telewuñ ko kon lépp loo xam ne produire Taïf TV la nañ xam ni produire turandooy Seexul Xaadim Ashabul Xidma la kon Ashabul Xidma nañ xam ni bis ni tey ba ilaa yawmil baasi nañ xam ni Touba Taïf TV bii mooy seen télé te it mooy ki njëkk a tàllal loxoom nag Ashabul Xidma ni leen danaa couverture mboolem loo xam ni defati ngeen ko du benn événement bu ma xeeb ci yéen du benn bu ma yéem ci yéen du ma xaarit ngeen woom maa ngi ci seen biir kon na nga ko xamal ni ko ñoo ngi ci biiram doonte xajuñu ci danañ ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàkkaleen ñu mbiram ba ñu xaj ca biir ba ñu jëme ko fi ñu yaakaar ni buñ ko fa àggalee dana bëgg
ñu àggale fa ko fu kawee ko njort. kala Amadou jërëjëf sëñ Xaadim kon ñu sant leen gi leen ba xam naa kon sëñ Daawda xam naa kon foofu lañ tege rek suñu loxo sant bu baax gërëm incha allah xam naa jox leen dig daje ci kanam tuuti jërëjëf sëñ Daawda ci caméra bi